Malick Diop salaamaaleykum. Aleykum salaam Babacar. ñu ngi lay nuyu ñu ngi laa si Ndiogou Diène Malick Diop yow yaay njiital plateforme des acteurs non étatiques bokk ci société civile bi plateforme des acteurs non étatiques jàmm réew bi xam na ni réew mi yëngu na lool waxtu yi ñu toll rawatina démb ak Ousmane Sonko mi juge bi wóolu woon mu tàggateem bi ci yoon wi jaaral fii lay jaar ba mujj ci ñu teg ko loxo yóbbu ko gendarmerie daat koy garde à vue ak dëkk bi la ca toftalu ci gannaaw jàpp ga ci jaxaso ay manifesté yu ànd ak fitna lool sa njàngat bu njëkk ci yooyee xew-xewu démb. asalaamaaleykum sëñ Babacar asalaamaaleykum Ndiogou maa ngi nuyu écouteur RFM matin juste préciser que maay coordonnateur plateforme des acteurs non étatiques mais bokk ci membre plateforme de la société civile Jàmmi Réew. Plateforme bi dafa regrouper 30 organisations de la société civile et personnalités indépendantes donc muy Africa Jom Sen Amnesty RADDHO Siggil Jigéen réseau Siggil Jigéen AFAO ONG 3D bëri nañu donc pour xool situation bi dëkk bi pour xam ni lii njëlbeen rek dama war a anticiper ci situation suñu d'ici 2024 parce que bii dafay naan lu feeñ ci sëy bi lu feeñ ci sëy noonu ci ngoro kon lii dañuy anticiper sur cette situation là moo taxoon bi ñu defee plateforme boobu Jàmmi Réew mi pour tout ce qui nous intéresse nous c'est la paix sociale la paix du pays parce que kenn waru ko brûler sur cette question là et ñu ciy liggéey bi mbir mi amee ñu mettre en place un comité de contact boo xam ni Aliou ci nañu ci Magip ay doyen professeur Babacar Gueye pour waxtaan aussi ak Sonko dem nañ fa waxtaan parce que on avait xool que ni ñaari camp am na état bi taxaw na du musclé wu na génn na force de l'ordre bi arrêté ni ñuy doon def ay arrestation accusationniste di attaquer yenn membres citoyens yi que côté Sonko le discours était aussi musclé défiant un peu les institutions et cetera donc ñu jàmm am ci liggéey bu baax ba li démb am mu accepter aussi dem répondre bi mu accepter aussi nous on s'était dit que ni aussi on a la jurisprudence Idriss Seck on savait personnellement que ni l'affaire du yombe noonu parce que aussi l'affaire est tellement politisée que derrière lépp acte bu ñuy posé rek acte politique lay doon donc mu am benn défaut d'anticipation boo xam ne constaté nañu ko parce que on aurait dû anticiper un peu sur ces questions politiques c'est donc orientation politique bi pour anticiper un peu la situation pour gën a dialoguer gën a waxtaan un maîtrise. démb li xew démb lu ko jàngatee Ousmane Sonko di dem wuy ji jaar fii lay jaar ba mujj gi ñu jàpp ko yóbbu ko gendarmerie di koy topp trouble l'ordre public noo gisee. waaw foofu laa bëggoon daal c'est-à-dire que il faut ñu contextualiser ko parce que loolu moo indi peut-être manque anticipation bi moo indi lii lépp quoi. on aurait dû pour nous c'est approfondir gën a discuter xool un peu xool exemple ñu ci amoon ne jurisprudence yi muy Macky Sall muy Idrissa Seck yooyu pour un peu anticiper cette situation maintenant accès bi ñëw na nag ba foofu moi je pense que dans un état de droit il faut que ñu des fois accepter des compromis c'est-à-dire que c'est pas un citoyen lambda qui conduit sa voiture di dawal ñu ne ko jàddal fii donc le problème c'est aussi du simple noonu il faut que ñu mën a am des lectures beaucoup plus complexes pour régler la situation je pense que d'abord on aurait dû régler anticiper mais su ñu ko régler aussi il faut que mu am compromis parce que en mais yéen tamit bu fekkee da ngeen di bàyyi wax ci dara du sotti ndax yéen la ñu bëri yaakaar ngir régler problème yi gaa nguur gi bu ko neexoon mu bàyyi Ousmane Sonko mu jaar fi mu war a jaar. loolu moo gënoon simple loolooy jàmm. loolu dëgg la responsabilité gouvernement bi foofu engagé na waaye Ousmane Sonko itam sénégalais la bu ne nee doo jaar fii bul fa jaar looloo gën a yomb noonu. waaw parce que loolu nag moo def rek xam nga am nañ acte citoyen mais am na acte politique. boo ko tegee ci wàllu yoon rek boo. voilà moom moo tooñ. xam nga moo tax ma ni buñ ko xam nga suñu jëlee réew très simple des fois ni benn citoyen mooy dawal oto jàddal Babacar suñu oto chaque fois dañuy romb ñun la baari fii jàddal. voilà maintenant c'est qu'il faut que ñu am benn lecture politique
de la situation soo amee léegi lecture politique il faut que ñu mën a am benn complicité. parce que gouvernement bi tamit kenn du ñoom dafa mel ni moom dañ koo yàkkamti. non duñ ko may dara. mais loolu la xam nga loolu lépp ngi ci loolu lépp ngi ci parce que ñun moo tax ñu ni ñuy woote à la raison moo tax ñu ni tung que ñu a une responsabilité c'est que da nekk ci réew moo xam foo mu am responsabilité état bi mu xam ne moom dafa am responsabilité en tant que titulaire d'obligation il faut que mu mën a assurer la garantie des citoyens garantir l'espace civique que mu am une démocratie plus de liberté nit ñi war a mën a gën a libre de leur mouvement am am liberté d'expression am même liberté d'opinion tey aussi y a vu mais aussi citoyens il faut que ñu xam aussi que ni dans le jeu politique aussi il faut que aussi ñu mën a respecter yenn règles yi mënu dem jusqu'au boutisme moo tax ñu suñu rôle mooy que ni en équidistance am benn neutralité boo xam ne booy permettre un peu à chaque moment ñu mën a waxanteeg ñaari camps yi pour mën établir les faits mais équidistance tamit dàqul tamit ku tooñ ngeen ne ko yaa tooñ waroon def li nga waroon def tam bien que vous êtes équidistant. mais c'est ça qu'on a dit suñu communiqué bi ñu waxante loolu la wax état bi dañ ni ko arrêter di def chasse aux sorciers mënoo continuer nekkul ci un état policier nit ñi am nañ droit di wax seen désaccord. On est dans un pays démocratique, c'est que l'espace civique dañ ko war a démocratiser c'est-à-dire que ce qu'on li ñu observe mooy que ni tey espace civique dañ ko tànk y a un rétrécissement de l'espace civique ba nga xam ne muy liberté fondamentaux yi nga xam ne constitution bi ñoo ko assuré dafa wàññeeku trop ci état bi ça c'est il faut que mu arrêter mais aussi on a dit aux autres partis arrêtez d'avoir des tenues un discours musclé défiant toutes nos institutions c'est-à-dire que ñun institutions yi am mu bon mu baax c'est nos institutions. tey quel que soit affaire muy muy l'affaire mu Sonko Adji Sarr du ñu dem Gambie ou Congo ou Niger di ko juger fii dañ koy juger ak ay Sénégalais ñoo koy juger donc duñu dem louer ay magistrats pour ñu louer affaire pour ñu c'est des Sénégalais comme nous donc faisons confiance à la justice faisons confiance à nos institutions mais restons vigilants comme des sentinelles pour veiller à ce que mu am un procès équitable que muy Adji Sarr muy Sonko ay citoyens d'abord ñoom ñaar ay citoyens ils ont dana am équité ils ont un accès à égale dignité à la justice que ñu préserver ñoom ñëpp seen droit ñu préserver un peu seen droit Sonko c'est vrai que c'est pas un citoyen lambda am nay privilèges les privilèges font partie de la République font partie de la démocratie et ñu respecté ko donc c'est ça que nous dit sur l'espace c'est ça notre position. mais lu ngeen wax askan wi nga xam ni itam rawatina gone yi bu leen politiciens yi xëccee ci seen boor rek def loo leen loo xam ne naka su dul noonu la muy ci wàllu bu ne muy ñi ne ci nguur ak nekk ci opposition bi topp politiciens yi nga xam ne ñoom dañuy politique rek ndax boo seetee bi Sénégal bi léegi politicien moom nga nekk ci nguur nga nekk ci opposition boo nekkee ci opposition daanaka puusal ma toog rek ngay wax. boo toogee tamit ñu nekk ci beneen boobu bëgg laa puus nga toog est-ce que citoyens yi itam du ngeen leen yedd ñu bàyyi di topp politiciens yi di def na ko sudul noonu di yàq ko toj ci maali forog ci loo xam ni daanaka jaru ko. xam nga loolu mooy suñu rôle aussi en tant que société c'est que de conscience citoyenne c'est que la conscience citoyenne aussi dafa am benn tendance boo xam ni tey partout au monde il y a ce qu'on appelle des casseurs c'est-à-dire qu'il faut aussi ñu intégrer dans notre analyse am na yoo xam c'est-à-dire dañu jóg pour yàq c'est que dans tous les manières muy fii muy gis ngeen que même États-Unis France c'est que y a ce discours-là dafa am mais il faut ñu intégrer ko mais toujours aussi travailler les citoyens pour dire aussi que tot am ndaa tot ndaa a taxul am ndaa il faut que ñu mën a c'est-à-dire que mën a revendiquer mais pour ñu mën a revendiquer il faut que espace civique bi mën a démocratique il faut que aussi kii citoyen bi xam ni su bëggee jóg marche dana jóg marche manifester wu te du am contrainte c'est que c'est ça le problème mais su fekkee ne jàppal marmite bi ñu ko tëj ko ba nga xam ne bàyyi fenn mu am collool day toog ba si yàgg tëb donc c'est ça loolu la ñuy attirer l'attention de l'État dire que c'est que espace civique bi penc bi dafa war a démocratique il faut que ñu am expérience il faut que ñu mën nekk ci liberté boo xam ne terrorisme dañu war a bàyyi du terrorisme rek bàyyi mais c'est que terrorisme intellectuel dañu gis affaire bi kenn sañu tu sax wax tey c'est-à-dire que même médias yi soo waxee ñu am fu la dëkkal suñu digg donc y a un procès boo xam ni dafa am foo xam ni même la liberté d'opinion aujourd'hui est menacée donc y a des menaces muy ñun muy keneen ak keneen moo tax ñun
dans la plateforme de la société Jàmmi Réew Mi, on a dit il faut ñu crédibiliser travail à crédibiliser la société civile que acteurs yi nga xam ne donc ils sont dañuy travailler en termes de diversité ñu mën a taxaw pour mën a faire le link pour rappeler la responsabilité de l'État rappeler aussi la responsabilité politique parce que tey politique bu dugg aussi tey ëllëg ñu utiliser nu def nañu après attaqué ak société civile tey soo xoolee attaqué société civile am yëpp ONG yi ils sont systématiquement attaqués dañuy ay retrait agrément gis nañ ko fi jël nañu sax tutelle ONG yi génne ko fa mu nekkoon ministère de développement de la famille dugal ko intégré depuis 2015 pour gën a contrôler l'exercice citoyen dans tout le territoire. non loolu fi nga taxaw noonu fa am solo la parce que dafa mel ni maintenant on est dans un état policier téléphone yi kenn wulootu ko daa mel ni looy def nguur gaa nga koy xool di ci teg loxo problème mu démocratie mi ngi waaj a posé wu dëgg ci réew mi. non moo tax plateforme bi taxaw d'abord plateforme jàmm c'est que Jàmmi Réew Mi mooy travailler fondamentalement sur l'espace civique muy démocratie muy l'espace civique que exercice ñun on est menacé la société civile c'est-à-dire que tey moom moo la wax léegi muy ONG yi ministère de l'Intérieur mooy seen tutelle on reçoit des menaces c'est-à-dire que même des redressements fiscaux c'est-à-dire qu'il y a un népo-démocratie sur le société civile soo waxee dëkkal la fenn soo waxul dëkkal la fenn la même chose médias yi du dëkkal leen fenn les menaces continuent on déplore aussi l'arrêt c'est-à-dire que l'avis ou je ne sais pas du CNRA di artu ay médias nekkatul il faut que ñu mën a am une démocratie démocratique il faut que nit ñi mën a exprimer librement et que l'État soit le garant maintenant de toutes ces libertés là mais yooyu su amulee yooyu muy indi tey mu indi benn profondeur su amee rek mu éclaté te fii mu nekk nii Babacar c'est-à-dire que il faut que ñu am en perspective que ni te plateforme Jàmmi Réew Mi foofu lay liggéey mooy li am lii dafa nuyu mais si on suñ ci jëlul garde ñoo ngi dem ci ay événements ay perspectives benn horizon boo xam ni fii ba 2024 muy élection présidentielle ak les questions. surtout 2024 question mandat président question élection locale yi dina ñëw législative yi ñëw tey kenn xamul fooy teg on est dans tey su ñu nee démocratie d'abord c'est la démocratie participative la démocratie de proximité il faut que man ma xam man ñii dëkk ci gox bi kan laay wanteel su ma amee problème kan laay def muy les côté muy aux côtés des maires. tey amuñu tey c'est-à-dire que tout maires yi fi nekk ils sont illégaux ils sont dans une illégalité totale te illégalité moo indi illégitimité te illégitimité moo gën a bon sax illégalité parce que illégalité sax mën nga ko joyante mais illégitimité mooy ki nga xam ne sañul wax sama baat donc il faut que ces questions-là qu'on les pose sur la table il faut que nos sociétés civiles ces questions qu'on pose sur la table et qu'on amène maintenant à nos politiques yi ni leen moom leen réew vous êtes une minorité vous êtes une minorité dans ce pays-là waaw mënu leen jël c'est-à-dire que mënu leen caporaliser mënu jël le pays en otage sur des problèmes privés sur des problèmes internes sur des problèmes de positionnement sur des problèmes de stratégie ngeen bëgg jël pays bi ci des yoo xam su fekkee ni dafa la toucher individuellement privé nga def ko politique su la toucher en tant que parti nga def ko politique après pour situation bi. mais radicalisation bi am jamono ji ku nekk siisu ñi taxaw fii bii boor est-ce que dina yomb lijjanti ko ba nga xamante daal dina dellu si diggante ñaari wàll. non noo ciy liggéey loolu mooy c'est-à-dire que dana si nga politique yi rien n'est facile ak ñoom parce que c'est à des ils sont à des positions géométriquement variables tey ki ngay waxanteel tey mu nekk ci camp Macky Sall ëllëg mën nga ko gis mu nekk ci camp opposition bi discours bu mu lay tenir tey nga ñëw di kese mu lay tenir beneen discours. mais war ngeen a wax ak Macky Sall de moom boo koy xëy na ci wàllu démocratie du am na lu baax. non li muy def yëpp te bu génnee ci télé bi mel ni du moom. loolu tam war ngeen ci wax ah. Babacar loolu ci woon c'est que xam nga ñun diagnostic bi société civile yëpp ñu ngi def d'accord nañ ci constat yi d'accord nañ ci maintenant ku nekk am nga stratégie c'est comme si ñu d'accord ñun ñëpp ni nan dem daal waaw ñoogu ni man ci national daa jaar sama bëgg jaaraan pour ma comme man dara laay dem dama bëgg gaaw man xaaral ma jaar def ni kii ni national bi kii ni autoroute bi mais au finish foog ñu annulé ñu dem saa bi donc loolu mooy c'est-à-dire que loolu mooy aussi force société civile maintenant Macky Sall c'est-à-dire que il faut dire et redire que depuis 2016 on a un recul démocratique dans ce pays ça il faut l'avouer
parce que. loolu mooy dëgg la. nekkatuñu ci dañu nekk ci benn perspective politique tout le temps. pourquoi période 2016 bi nga gis ne depuis 2016. non parce que soo xoolee gis nga même soo xoolee ci indice yi. muy indice de performance yu am yëpp moo Ibrahima indice de perception contre la corruption et cetera soo xoolee ba 2002 Sénégal dafa am ay bon parce que ñoo ñëwoon ci alternance deuxième alternance actes yi ñu doon posé c' est des actes positifs yoo xam ni y avait une respiration démocratique mais soo xoolee puis après 2016 puis perspective élection yi ñëw lañu commencé c'est-à-dire que ci la problème yi commencé am ci la commencé rétrécir le statut civil te encore day gën a metti day gën a pire parce que 2019 entre 2016 et 2019 ne candidature Macky Sall ou candidature posé wu problème soo xoolee ci la problème Khalifa Sall ñëw ci la problème Karim ñëw tey on pose les mêmes problèmes par exemple en perspective 2024 ça va être plus compliqué parce que candidature Macky Sall sera contestée Khalifa Sall est pratiquement out Karim est pratiquement out tey c'est Sonko donc dañ naan kat c'est-à-dire que xel dafay ñaaw xel ni mu commencé ñaaw donc c'est question. ñaam ñu ci bëri nag li ñu leen di toppee boo ko xoolee ci yoon topp geeg daan gi lu jaadu la waaye politique moo ci laxasu. Macky Sall da ci profito di ci politique di leen xañ ñu yóotu réew mi itam. loolu la problème gis nga état de droit mooy la priorité du droit c'est-à-dire que ñun ñëpp on est d'accord cet état dafa fort. parce que alhamdulilah rabbil alamin tey su ñu amoon état Sénégal fort peut-être tey la dal Mali li dal Niger li dal sous-région bi dal na ça aussi il faut rendre. mais troisième mandat bi des na ñetti at. mais loolu bu ngeen ci waxul tey mën naa compliqué mais loolu nag ci mission. parce que Macky Sall moo joxe kàddoom war ta def troisième mandat. ci mission plateforme société civile jàmm réew mi ci la bokk moo tax ñu teel artu soo xoolee ci préambule bi ci déclaration bi dañu teg plateforme pour anticiper et trouver des solutions aux problèmes qui piquent à l'horizon parce que xam na ni wiiru yëpp foofu la donc il faut que ñu mën a jël suñu matu et ñuy demander nag ci plateforme bépp organisation société civile personnalité indépendante ñëw rejoindre ñu gën a massifier wu gën a taxaw non pas pour taal réew mais pour nga taxaw pour artu gën a taxaw pour faciliter gën a taxaw pour wax ak ñi nga xam ne ñooy séq mbir mi ëllëg que mu nekk des élections libres démocratiques mooy xam ku ci mën a participer ci que ñu baa def ko maintenant citoyen bi mën a décider parce que au final c'est seul le citoyen qui décide. Aujourd'hui nous travaillons sur le fichier électoral sur l'audit du fichier on travaille sur l'évaluation du fichier électoral pour que ñu mën a avancer. mais le troisième mandat bi yéen en tant que structure d'anticipation lan ngeen proposition ngeen def ngir anticiper ci problème boobu ba coow du am. xam nga tey troisième mandat mënoo ci anticiper dara parce que ndeyu mbir di waxul xam nga tànk ba léegi même fekkee acte yi mën nga ko analyser. mais bëri jot nañ ne. mais aussi xam nga aussi mënuñu def météo c'est-à-dire que li mu mën a mooy anticiper c'est-à-dire que tey tant que moom. est-ce que gënul yomb ngeen ne ko Macky doo fi def troisième mandat. non xam nga tey. na ko ñoom Alioune Tine defee ca 2010 2011 ne Ablaye Wade touche pas à notre constitution et cetera. mais est-ce que bàyyi gi moo nar a dugal ci ay jafe-jafe. wax ko tey jii ne ko doo am troisième mandat moo gën a yomb. am na yoo xam ni xam nga jiit kenn ko gàgganti ci mbedd. am na yoo xam ne tey par exemple liggéey bi ñu def ci Sonko ba mu répondre ba mu taxee wax na ko wax ni lan la ci def. donc travail liggéey loolu la ñuy liggéeyee société aussi on est une société civile responsable que du jël lépp teg ko ci mbedd bi def ko poubelle njiit aussi da nga koy ormal dafa am nooy waxante moom noo koy téye mais li am solo mooy que ni ñooñu ñëpp l'expérience de 2000 mi ngi fi ñoom Alioune Tine ñoom Babacar Gueye ñoom ñëpp ñoo ngi fi donc ñoom ñëpp ñooy groupe de contact bi ñoom ñooy liggéey ñoo ngi leen di accompagner di liggéey ñuy liggéey pour démoncer la bombe maintenant il faut que ñu ñëpp ñu xam ci c'est conscient que ni on fait les choses étape par étape et que ñu am espace civique démocratique ñëpp mën a participer que les libertés soient garanties ça c'est fondamental. jërëjëf sëñ bi ñu ngi lay gërëm bu baax sunu gan tey nekkoon Malick Diop coordinateur de la plateforme des acteurs non étatiques
membre plateforme société civile bi ñuy wax jàmm réew mi jërëjëf ci waxtaan yi ñu yendu ak jàmm. tey rek am nañu benn rencontre ma plateforme bi ñu rencontre à midi. au siège de la plateforme des acteurs non-étatiques Sacré-Cœur pour évaluer situation bi. et après maintenant dana faire une importante déclaration. dañ cay jokkoo ak yéen incha allah jërëjëf Assoumana ñu mu toog ñu yendu ak jàmm. RFM Matin. Émission bi yee waa Sénégal.